Hi everyone, ladies and gentlemen. My name is Sheikh Khadim Faye from Field Team. Our lesson today is about human clothes and children. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di rafetlu bu baax a baax ànd gi ñu ànd ak yéen maa ngi tudd Cheikh Khadim Faye bokk fii ci Field Team Fast English in Wolof. tey nag leçon bi mi ngi nekk incha allah yaa ngi ci li ñuy sol ak li ñuy takk mu ne hat mooy mbaxana, headscarf mooy musóor, neckscarf mooy kaala, glasses mooy ay verre ñuy takk, chain mooy chaîne wala chaîne, tie mooy cravate, watch mooy montre, ring mooy jaaro, finger ring mooy jaaro baaraam, earring mooy jaaro nopp, gloves mooy ay gants, socks mi ngi firi ay kawas, sandals bu na ko waxee mooy daldi carax, coat mooy manteau, suit mi ngi tekki costume, veste boo ko déggee mooy veste ba tey, jacket mooy jacket ba tey, shirt moo ngi tolloog chemise wala t-shirt, sleeve moom mooy longue manche, trousers mooy pantalon, jeans mooy tolloog ab jean, short moom mooy ab culotte tubéy ju gàtt, belt boo ko déggee mooy ceinture, underwear moom boo ko gisee mooy sous-vêtement, underpants mooy tolloog njiitlaay wala caleçon, necklace mooy firi collier wala caq, bracelet mooy lam, dress mooy robe, skirt moo ngi tolloog jupe, wrapper moom moo ngi firi ab sër, bra mooy tekki soutien, tight mooy baa, shoes mooy ay dàll, lace mooy laase, handkerchief mooy mouchoir, uniform mooy blouse, pyjama mooy tekki yére fanaanukaay,
yére fanaanukaay. diaper mooy tekki ab couche. waaw kon mbokk yi loolu moo nekkoon seen leçon tay bi di leen jéggulaal bu baax a baax di leen waxaat da ngeen continuer di ñu topp te bu leen fàtte di abonné di bës cloche bi bu ko defee ndugal ngeen jot yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen waa Sénégal dem leen YouTube ànd ak Fast English in Wolof.